di jeriñu kom kom bi ngeen fi am fi ci woñe da waaw ñun suñu kom kom bi fi jeriñu amul jeriñ parce que ñu ngi am fi ay limon ñu ngi am ay mango waye mango bu ñoré fi pour am auto pour génné ko lolu ye problème mango yi day nek fi bam ñor touru bami ñokoy lek wala nag amuñ dara dara lañu am suñu limon da fay ñor fi dañ koy dajalé wéwu neub parce que duñu am saret bu koy yobbu duñu am auto bu koy yobbu amuñ yoon suñu yoon yépp yaak lu bër amuñ sa yoon sa lañu amul té yoon bi tamit bu taw bi tawé ndox mi day taxaw ci yoon bi lool pour dem bi tan lool problème la pour dem problème légui fuñu nek ni ñun dama tay ñu ngi ci taw ni ñi rek lañ leen dibbalé ngir yalla ngeen gis ngeen dibbalé ñu ngir yalla ci affaire ngir ñu dibbalé ñu ndax ñu mëna développer comme ñu ñun fuñu nek ni ñu ngi li daanu suñu li ñu wara am ñu jëriñu ak suñu jaboot amu lu ñu jëriñ kon fi jënd ak jaay bi jafé jafé dëgg la dafa jafé jafé da do xam lu ko fuñu nek ni même tool sax amu ko amu ñu ñuy jappal ak maraîcher yoyu ñu ñëw jardin yoyu lolu yépp am ko gis mu def leneen rek nga xamne mo daanel doole am mu def ko waye pour ni keneen dibbalé ñu dugg fi loxam pour ñu dimbalé ñu lolu am fi mo leen wara jënd pour dundal seen jabo ci fo leen koy jëlé bam parce que ñax ñax yoyu gambi lañuy def wax gambi mo gambi lañuy def bu ñuy jënd dara gambi lañuy def parce que mo ñu gëna jëgé waaw gambi mo ñu gëna jëgé lolu la wax fele mané ñun xalé fi boko joxé xaaliss même 1000 francs wala 500 boko joxé fay japp né li kayit la du xaaliss bo amé xaaliss Sénégal ki CFA mu dem wécc ko mu yor ko dalasi da moko gëna parce que lolu la ndir fi dafa dé bo lañ ci dibbal ñun dañu ñu gëna jël motax mané ñun bétay ñun ci pax dañu né ñun ci biti ré ci pax lañu né légui dañu bëggal dañu gën ñu dir yalla ak yonent bi fuñu né kon mais ñu def moy kon fi lan moy seen activité yeen jigéen ni si lan ngeen di yëngatu pour xawa suturaw seen jabot ñen ko lan lañu sutura bo déggé da ngay sutura sa ak sa jabot da nga am pexé bu ngay def waye bo am lu pexé lay def bu ñu nekké fi amuñ dara yéne saay bu ñu nekké pour nga né harama yobul mango dajala ko ci pan pour yob bala ngay am sare di ko yobul yaak yo yépp nopp la nga sanni ko légui ñun nekku ñu di liggéey dara ñu ngi togg ni rek japp ci yalla waaw boori duñu japp duñu am buñu amé lolu bu féké dañ try ba ñu am touti ñu dem jëndal ni ciéb ñu ñoo tégg lé lolu lañ waaw dépense bu mot sa am dara lañ amu tool amu won amu dara Gracias.